saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye TV. murit bi nga la xeerawlul maa ngi lay waxati ku tax nga yéemaat Sëriñ Tuuba ak ñoñam ñaati murit bi nga la xeerawlul maa ngi lay waxati ku tax nga yéemaat Sëriñ Tuuba ak ñoñam ñaati du man di tey ci wax leen gaayi Bamba ya ndax ñooñaama doy ñooy samay royteef fi tuubaate xam seeni jaar-jaar te koy xamlee di yoon wi ma saf def naa ko aw sas fi Tuuba man Basiirooti yàlla ma def géwélub Seex Bamba ak ña ko dar may xool ko cay dalu sas tey bay ma kañ kooti way naa fi Seex Bamba ak doomam ya tey ma mébét ne cas ca seex sa ku baaxoon way ko ngeen xamati te jooja waay sax deful kuñ réere naa ku mu doon turam wasiiw na fi dunyaa dun ko deeyaate ak bokku xam na ko lislaam xam ko yoon wi itam xam nañ Sëriñ Daaru ngir pastéef ca fam féete jàmbaar la as gor la tey muslim jullit bu dëggal Daarul Asan Njaay murit saadix la maa waxati yàllaa ko tànnal mu bëggu baax te bokk fu baax newoon fi cig baax ba dem cig baax dëggal maati rafet na jikko te tànnub juddu bokk fu rëy feeñul ci askan wu ñuy musloo ka xeebaate njaree di maamam satub maam Demba Njaay njare la kañ xam ci ak baax ak kiimaan yu jombaate maamam ya diine ngorey seen bàkku néegi cosaan lu jiitu Seex Bamba feeñ lislaam lañuy noote ñoo toqi Daarul Asan nampal ko meenu ngërëm bam ne jalañ lañ ko sóob seen yoon wu baax waati baayam bu baax ba turam waay Seex Muhammadu Njaay ñu naa ko Moor Faati Saar laaj leen njaboot gaati ndeyam jayit ndey yonnen moom la bokkalu tur lu yàlla nam mu nga gis tànnam ga feeñ caati maam Soxna Amina kan mooy ismuha dëggalal ji ndey ju mat ndey la tëb sangam gërëm kooti daa farlu woon ca këram def itte sàkku ngërëm ba am ko buur yàlla jël Sëñ Daaru jox kooti buur yàlla sàkk na jaam yooyu seeni ndey woyeful ngir ñoom dañuy tànn seen waajur ya déngaati ngir ndey ju bon juy xuloo kay toog di xas sëriñam di wàññi dépaas du koy jur doom ju yéemaate ku baax te sell di sonnal yàlla ak sëriñam te sàmm mooy jur ku ñuy raamal di ñaan looti lii tax nga am doom ju ñuy raamal ndeyaa ko liggéey lu baax nga tex bay ko moo tax góob nga yiwwaati sa doom jëmbër la di kuñ xam ci jubag rafetal dib seex bu seey ci Sëriñ Tuubaa sangam baati sëriñ bi jox na ko yëf yooyu ab yafus du ko yor ci mbóot yu biire tere yéem naa ko man miiti yéem naa Sëriñ Daaru ngir fam bokk ak na mu mel ci dëggu ak dëddu dunyaa jublu oxoraati yéem naa ko ci sàmma ko way ak ci wattandiku ak fonki bokkam di leen seet. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñoo ngi amati mbégte kontante dellu sëg di ñaanal Serigne Darou Assane Ndiaye tey di Serigne Abdoul Khadir Ndiaye di ñaan yàlla gën koo dëgëral gën koo kattanal mboolem ay rakam ak taalibe yi ak mboolem julit yëpp waaye itam ñaanal Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg fi loolu ànd ak wér ñaanal mboolem njaboot ak Seexul Xadim gépp mbokk yi tey nag 12 janvier ñoo ngi ci bis bu am solo bi nga xamante ni mboolem njaboot ak Serigne Darou Assane Ndiaye ñoo joxante woon dox daje fii ci Daaru Ndiaye ngir lan kenn ku nekk xam na ni sallallahu alayhi wa sallam wax na ni anna saafatu min al iman set ci gëm yàlla la bokk te nag dañuy waajal bés bu mag bés boo xamante ni bokk na ci bés yi gën a mag ci yoonu murit fii ci dëkk bu sell bi nga xamante ni moo di Touba muy màggal gi ñuy fàttaliku Serigne Darou Assane Ndiaye
màggal googu nag war a nekk le 20 janvier di bés boo xamante ni bésu ndimbal la bésu tawféex la waaye itam bésu faj aajo la bésu faj aajo boobu nag moo tax njaboot gi tey tànnoon bés boo xamante ni dañuy seetal mbooleem li wër fi nga xam ni moo di Daaru Ndiaye tàmbalee ko marché Daaru Khoudoss ba ci fi nga xam mooy tokkooru Serigne Cheikh bi ak mbeddi fasanti koy marché bi nga xamante ni li tàmbalee fi nga xam ni moo di tali Guédé ba tali Daaru Khoudoss bi lépp ñu mën koo setal ba dëkk bi set ba sell loolu nag moo tax tey jile gis nañ mbooleem ñi nga xamante ni ñooy jamaa ahibaayi Cheikh Assane bi àndanteeg mbooleem kuréel fasantikoo yi nga xam ni ñoo nekk ci kër gi àndandoo génn ak mbooleem ay association yu nga xamante ni ñëw nañ ci bés bi ngir setal fii nga xam nag moo di Daaru Ndiaye kenn ku nekk xam na ni mbooleem njabootu sëñ Daaru Assane gi moo xam gu góor gi gu jigéen gi ñi dawlu ñëpp dañ leen di fàttaliku ci bés bi nga xam ni mooy bés sëñ Daaru Assane boobu lépp dañ ko def benn dànk ngir di ko fàttalikoo ndoo loolu nag di wane ni mbooleem yoonu murit mboolem julit ñi wahdatul muslimin muy benn julit ñi war nañ koo royee ci biir kër sëñ Daaru Assane Ndiaye ngir seen taxawaay bi am solo bi nga xam ni am nañu ko moo tax nag fii ñu toll jamono jii mel na ni ñi ngi ci waajee ci pandaw li gannaaw nag bu ñu paree di ngeen gis ay reportage ak ay témoignages gis itam ay mbokki taalibe yi nga xam ni daañu yëkkati kaddu ñoom ñi nga xamante ni ñooy saytu lépp lu jëm ci wàllu organisation bi ak taxawaay bi ak méthode bi nga xamante ni moom lañ ko defee ren nag ba teel a song liggéey bi waaye itam teel a jekku liggéey bi ba fi ñu toll nii incha allah rabbi itam suñu paree daañu àndandoo ñëpp dem ci kanamu Serigne Abdoul Khadir Ndiaye wala képp ki nga xamante ni jox na ko ndigal ngir mu yeewi mbooloo mi ñu yeewente mbooloo mi joxante dox daje ba bis yi di ñëw yaakaar naa ci suñu kanam am na bés bu am solo boo xamante ni conférence sëriñ moom lañ ko war a amal muy le 18 janvier ci kàttanu suñu borom subhanahu wa taala ñu fas yéene nag ñu sóobu ci li nga xamante ni moo di màggal gi ci kàttanu suñu borom kon ci kanam tuuti ñu ànd ak yéen ci lépp li nga xamante ni ay reportage la ak i témoignage fii ci Daaru Ndiaye. Cheikh Ibra Sarr ba ci sëñ Daam Abdou jiit lante sëñ Daaru ñëw moom itam jaayante xaamisuha la tànn méngoo na ak waxtu yi juróom yaati keroog la jaay mbokk gaag léppam façon ñamu am taqoog sëriñ Bamba mi tey wut mbégam maati day xëy di gontu fa moom tey diglu ay ndigalam lum wax mu def lum ni déet mu daw ko tuubeeti jàng ak liggéey taxaneeg rootaani guddi bëccëg ci la nekkoon ba xëy jël ndam la ñibbeeti Bamba ko tarbiya moo tax cër ya toqi na cig jaamoo ka topp ndigal ak roy ñu baax ñaati du moy boroomam du tooñ nawleem du mus lu araam lum baax le fa jox sëriñ Tuubaa sangam baati jëfam ju mat ja la jël jiital ca itte ju rëy naa làq man ngërëmal buur yàlla lay mébati neewoon na Seex Bamba bis ñëw naa di wut ngërëmal buur yàlla nang ma ko jox gan laa teral maati diglul ma wax la bayit yam bind jox ko sëriñ Tuubaa nga xam ni asan mébét ma rëy naati ataytukal yawma dayfan atlu banna rida rabbil baraaya alladi yulil maqaamaati xiraaya yaa siqati ridwaanuhu abadan bi xeyri suxtin wa tawbiixin wa aafaati yi lay bayit la waxoon Seex Bamba ëpp na lii ndemat na ñaar fukki way ak ñett xam kooti Seex Bamba way na ko ay abyaati nuuni yàlla bahrul basiit la ko def diglul ma wax laati jasaaka rabbuka fi daarayni yaa xasanu xayran bi jaahi alladi min najlihi lxasanu xataa tahuusa alladi tarjoo wa taamuluhu mimman lahu qad badal kitmaanu walcalanu faalam bi an yaa raadin hanka muttalibun an jaaka alfawsu min mawlaaka walmikanu falaa tasal fi ttuqaa warrushdi mujtahidan kay laa yulaaqiyaka alxisyaanu walfitanu yi lay bayit la sëriñ Tuubaa defoon di biral ngërëm la sëñ Daaru am ci seede fum amati diglul ma wax la ba tey sëñ Daaru bam yewi ko ba ñibbi ak ya ca xew kon tey nga waarooti Bamba ko ñaanal mu dem ak yar bu mat ba ca moom fulaam jaag fayda jaag pastéef ba muy woote ñu naa ko déet bu mu jiblii bokkul ak li nu xam xaw koo xatal ba mu dem gis Bamba mbër maati Seex Bamba naa ko dalal te sant yàlla bu wér ku mas di samp lu baax njël benn ga mel niiti keroog la naa ko demal kër Moor ma jeng faaloo siyaar ko dem ca wetu gànnaar ca permaati ngay doxte naa yesi wal quraanu mooy sa ndigal
ba ak si naasi nga def foofee sa dal baati te nekk fa buur yàlla ak yonnen ba néeg ma fa it danaa fa ñëw lu ma am yawit nga am caati keroog la sanc dëkkam boobee ba tudde ko faf Daaru Salaami wilew tur jàmm lay woote mbooloo ma fëx ni jalañ bokkam ya fekk si ko mu boole leen di teral ku mer mu reelooti ku réer mu gindi ku néew dooleet mu dimbali ko Seex Bamba def ko mbërëm mam samp foofaati moo tax ñu nangu ca teel jaayante def ko sëriñ aslamtu nafsi jejib mu sant farlooti na toom ba dem ni meles mbégteem ma ñëw ni jalañ muy soññi njàng ma ak liggéey ca tool yaati ci lii la nekk ba am mbooloo mu kenn gënu leen te ëpp leen pas-pasit yombul ci yoon weeti Seex Bamba xëy ni jalañ moom it fa Daaru Salaam sëñ Daaru teeru ko tey bernde ka terlaate kem ñetti fan la fa am mbooloo ya ñëw di siyaar te naa sëriñ Daaru yaa am gan gu jombaate keroog la sant ba bég daanoo te fab la mu am joxaat ko ak ñamu am naanoo ngi yees looti sëriñ ba nangul ko léppam ñaax ko sant ko faat ñaanal ko dellu mu des naa man du may tëddati keroog la fedd li gëm yokkoo te farlu ci jëf naa coona ñëw na amul nof lay ci kër géeti day dëkke julli di woor tey naa fi laaka durus quraanu ak di liggéey sellal garaw faati ma wax la tuuti ci ay jagleem nga xam ni kemam yombul te yombul nang ma teew looti buur yàlla may na ko fum toogaan janaaw bu sabee mu xam la muy wax ba koy leeral fa gaañaati dencoon na doomi sëriñ Tuubaa ju mag jañu naa maam soxna Faat Ja walaay gi jagle rëy naati moo masa jiiteet sëriñ Tuubaa jullik farata gi jagle doy na ci ay jagleem nangul maati ma wax la nam def gannaaw Daaru Salaami nga xam ni mës la toog faste ay baaraam fa réew maati daa génn Daaru Salaam ngir suuf su xat safa moom dem jàllu Daaru Biram boo del di dog looti ñoomit ñu teeru dalal koog jàmm jox ko cëram jiital ko di muritam pas-pas ba yokkooti dundal na suusa dundal fak jaamu yar fa ñu ñam nooyal ko jàll feneen mbooloom ma jóg darati keroog la dem sañci Tuubaa Njaay dëkkam ba mu miin te daa fa jaamu ba dem Firdawsi ndaw joote jàmbaar ju ràññiku ci njàmbaar la fit wa dëgër yéenéem jërëy mébétam semmal njaboot gaati allam ba toñ na ko def fay daara njàng ma jib sikkar sa jolli liggéey bay dox dëggal maati jaambur bu jaambure njaambur dib dëkkam ci lu bir muy mbër bëroon ci lu baax biiram gamel ni biti foofee la yokke yu baaxam yépp guddi bëccëg subaake ngoon amatul noflaay lu tuuti foofee la daa jóge jaar Tuubaa ki addiye toom dem Njurbelin jox ko sëñ Tuubaa sangam baati foofee liggéey na fa lool am xel du nacc ba daj dayoom ba Daarul Asan yéem naa ko yéemaati foofee la làqee payug buur yàlla ak ngërëmam liggéey ba mat tarafet mu wàcc ñibbeeti foofee la wàcceb liggéey min Hamid ak Tatashin atum tubaab la di 1924 keroog la xew du lu ndaw tiit loo na mag ña fa woon ñoom ñépp a jaaxle banaa àddina tas naati doomam ya jaaxle bërëb dongaam yanaa bu mu jib Daarul Asan du fi jóg bu leen wax liiti am gaayu naa kay muñ leen muñay li fi sës bur yàlla mooy ka ko def mbooloom ma yu xooti bésam batiis na keroog mettiit wërëy na te diis ñoom ñépp a maase ci naa dem geeka bettaate ku ñàkk Daarul Asan loo dërlu itam faw nga jooy ko kemam yombul fi dunyaati sankul dundam ga li mu Allahu moom la fi am matul 66 ans la seet kooti loolaay juróom benn fukkam ci atam ba tofal lu mat juróom benn ci at mbóot la lambooti ñu yónni ndaw la Sëriñ Njaay ëstu naa ko demal
njaaree ma wax ko sëriñ Tuubaa sangam baati keroog la Seex Bamba naa njaareem ko man bu fi des borom ngërëm la na ngeen dem teewe robbaati sëriñ Omar Jóob la booleeg mag ñanaa ko demal Tuubaa te teeru ko dal koy gunge déngaati sëñ Mbàkke Buusoo ko ñaanal dénk leen fa itam taxaw ñu denc ko ñaanaat dellu kër gaati fa penku guy texe lañ dem def fa rawdatu ba Bamba ko digle ba wax cay yëf yu mbooteeti ndaw kër gu tëdd te barkeel neex te seddu te diin liggéey bu rëy ku ko def jot pay gu maggaati yal na ko buur yàlla teeroo yërmandeem ja ca moom dolli ko leer teg ca ay xiiwal mu yoolooti duniyaa bu doon kër gu ñuy sax Mustapha du fi jóg mooy ngën ji luñ bind tey sangub ñu baax ñaati ku baax ku nekk dangay dem waaye baax du fi jóg ku faggu say dono boo wàcceet sa jëf weeti sëñ Daaru wàcc na teewul mbay ma gën di rafet daa yar ñoñam ba ñu miin saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi rawatina lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye